sénégalais di leen dóor ci yeneen sénégalais li soppeeku mooy yaakaar ni wax ni ay xale xam nga nit bu ànd ak xel ànd ak sago du wax ay xale yu ndaw dem leen ngeen song ay alkaati du wax ay xale yu ndaw dem leen ngeen song brigade gendarmerie du wax ay xale dem leen ngeen song commissariat du wax ay xale dem leen ngeen di song ay këru responsable te 2021 ak léegi asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di like vidéo yi bu baax a baax di yokk abonnement yi léegi monsieur bi nga xam ne moom mooy Antoine Félix Diome dégg ngeen ko li nga xam ne moom la wax nee na nit ku ànd ak sagoom du wax ay xale ne leen dem leen ngeen def lii dem leen ngeen def laa léegi yow dama lay laaj te question bi yow yaa ko moom mooy ki doon wax lii moom xanaa àndut ak sagoom. Marché au palais, on va le dégager. Il y a même pas... Parce qu'il n'y a plus de dialogue maintenant. S'il fait ça, nous, on appelle tout le monde à aller là-bas. Arrête de provoquer le peuple sénégalais. Il faut qu'ils comprennent que nous avons les moyens de faire descendre plus de 100 000 personnes. Plus de 200 000 personnes. Conquérir le palais de la République. kon nañu xool bu baax seeni li ñuy bind parce que Sénégal tolloo duñ fu ñu xokkatal ay nit ak di leen tere seen droit loolu kenn du ko nangu su fekkee ne lu jaar yoon la ñun duñu jàdd yoon waaye nag loo xam ne tegul yoon duñu ko faale duñu ko respecté moo tax ba ñu ñëwee alkaati yi taxaw naan duñu dugg ñaari oto yi topp côté bi nit ñi dañ leen fël romb leen dem seen yoon te loolu mooy yoon parce que ñun tooñuñu wutuñu ay jàmm la ñu dox waaye nag ci fulla ak fayda te ñun nee nañu duñu xoxatal wax naa ko du benn du ñaar bu ñu yeboo xam ne daal bu yàlla tàkk sànni ci matt moo gën jéem. ki doon wax lii ndax ànd na ak sagoom ak àndut ak sagoom ndax ki dem ba ne dañuy dajale ay mobiliser jeunesse bi dem palais déloger Ablaye Wade ki waxoon loolu ndax moom dafa ànd ak sagoom wala àndut ak sagoom ma wax nga ne loolu lu bees la fi quoi. yow kii wax lu gën a pire le président Ousmane Sonko nekk di wax nga ne yow loolu lu bees la fi. est-ce que président Ablaye Wade bi Macky Sall de wax lii da ko doon topp di ko def nii nga xam ne moom ngeen di def Ousmane Sonko gis naa ne mu ngi waajal pour ñëw Dakar gis naa ay photo yuy circulé ñu ne ñu ngi préparé pour dem barricade waat këram encore yéen a ngi waajaat pour barricade waat këram quoi. est-ce que Ablaye Wade da leen doon def loolu te loolu leen toppee président Ousmane Sonko ba ne da ngeen ko koy def yéen seen njiit def na lu ko raw wax na lu ko raw ba tàyyi ndaxte yéen a gisal seen bopp vidéo yi muy wax ne dañuy déloger Ablaye Wade dañuy def lii dañuy def laa ku ñu teg lu ñu neexul du ñu respecté yoon amul benn wax boo xam ne wax bu bees la fi lépp yéen da ngeen ko dund avant ngeen di jot ci pouvoir. tey ji benn opposant ñëw taxaw dëgër bopp tegu ci radical ngeen bëgg ko jël di ko terroriser di ko wax ay mots yoo xam comme si moom dafa nekk di wax joo xam ne moom moo ko fi njëkk a wax. président Ousmane Sonko amul lu mu fi wax loo xam ne moom moo ko fi njëkk a wax lépp lu mu fi wax ngeen ko fi lépp lu mu fi wax ngeen ko lu fi raw ndax am na benn vidéo bu ma defoon di leen wan bi nga xam ne problème bi nga xam ne moo amoon Sangalkam lii nga xam ne moom la ci président Macky Sall waxoon ndax Sangalkam ba fa coow amee ba bakkan rot fa daf ne moom mu ngi rafetlu la nga xam ne moom moo fa am. léegi may laajte ndax président Ousmane Sonko manifestation day am ba pare mu ne mu ngi rafetlu manifestation bi donte ne dafa am ku ci gaañ wala dafa am ku ci ñàkk bakkanam wala ak lu si mënti xew ndax da ngeen ko mës a gis mu ne mu ngi koy rafetlu wala mu ngi nangam wala mu ngi nangam. léegi kii taxaw wax lu gën a pire ngeen dem ba 2023 ngeen ñëw bëgg mel ni président Ousmane Sonko li muy wax lépp lu bees la luñ fi mus a dégg la yéen kay yéenay def lu kenn mus a gis mooy dem di tëj buntu këri jàmbur ci loo xam ne tegoo leen ko fenn tegoo leen ko ci benn yoon tegoo leen ko ci benn loi boo xam ne moom moo permettre nit ki ngeen dem di ko def ay résidence surveillée te amul benn yoon bu ñu war a amee droit dem di tëj buntu këram. wala ngeen dem buntu këram taxawu fa di sànnante ay xale gis ngeen Ziguinchor li fa am te président Ousmane Sonko dégg ngeen li mu wax nee na kenn yónneewu ko convocation
kenn joxu ko convocation ba noppi ngeen ñëw bundu këram pendant 2 semaines ngeen taxaw fa di xeex ak waa Ziguinchor te joxoo leen nit ki convocation joxoo leen ko mandat d'amener du lenn maanaam yéen amoo leen droit ñëw këram di fa sànni ay lacrymogène ngeen taxaw fa 2 semaines toog ba mu neex leen ngeen demaat ñibbi après loolu ban sens la am maanaam yéen temps ba ngeen fa perte ñenn ñi am si ay blessures koñ ba kenn mënatul dem kenn mënatul ñëw ñu tëj koñ bi pour lan te nee nañ koo xam ne yónnee wuñ ko convocation du mandat d'amener léegi où est le problème ba war a tax ngeen ñëw taxaw ci buntu këram pendant 2 semaines di fa taxaw di xeex ak ay xale li ngeen di def Ablaye Wade defu leen ko kon bu fekkee lu bees rek yéen a fi njëkke lu bees li nga xam ne moom moo nekk di xew nii ci réew mi yéen a ko fi njëkke te yéen boo leen amoon ay xel di toog di xalaat war ngeen a rus ci ni ngeen fi ngeen yóbbu réew mi quoi ndax xoolal damay dugg si télévision yi mooy xool débat télévision yi dugg si TikTok bi di xool débat bi fa am diggante démb ak tey nga xam ne Adji Sarr moo nga xam ne moo réew ba passé réew génn taxaw yëgati ay kàddu yu salte yu ñaaw di ko wax ñu ci plateau télévision yi ñu toog foofu di débat ci waxam jooju noonu maanaam yow da ngay toog sa doom sax débat bi nar a xóot nga zappe parce que da ngay ruus ci wax ji nga xam ne moom la ñuy jël di ci waxtaan mooy wax ju bon ji nga xam ne moom la doon wax ñu koy waxtaane ci penc mi ndaw ñeeg mag ñeeg ñëpp di débat ci loolu ay détails yu ñàkk fayda yu ñàkk kersa yoo xam ne soo koy dégg ñu koy débattre ci réew mi sax da ngay am gàcce te lépp kenn moo ko waral mooy yéen ñi nga xam ne yéenay dugg ci ay détails loo xam ne mën ngeen koo gas suul ko nit ñi nekk ci jàmm pendant 2 ans ngeen téye nit ñi en otage di leen yóbbu ci ay vers débat boo xam ne yéen comme si yéen amoo leen ay doom te seen doom yi ñun ñu ngi dégg liy xew ci réew mi te loolu rafetul lii nii nekk ni xew ci réew mi nii man ñi ci nar a éducation boobu ñu nar a amal ci suñuy ndaw yu war a màgg ëllëg ñu fekkee jamono joo xam ne débat wu awra rek moom la ñuy waxtaanee ci mbedd yi moom la ñuy waxtaanee ci télévision yi def na ko defu ko nii la ko defee fii la ko defee ay affaire wax yu ñàkk kersa loo xam ne nit dafa waroon ruusa taxaw sax ci télévision di ko wax léegi dañ koy waxtaanee débat nag def ci édition spéciale lu ñàkk kersa dañoo dem ba nga xam ne dañoo mujjee banaliser affaire bi nga xam ne léegi nit ñi dafa mel ni daal li ñuy waxtaanee lu normal la te loolu nekkul lu normal quoi ci yoon réew mu normal réew mu correct réew muy avancé quoi ñu fa toog di waxtaanee genre détails yi nii man yaakaar naa ne kii waxam ji bi mu ko waxee ba pare amul wenn kenn ku si war a toog si télévision di si débat xanaa ñi nekk si réseaux sociaux yi sax mën naa leen comprendre mais télévision nga toog ci di débat ci loolu wax jooju quoi saa télévision du ay caaxaan te li ko war a lépp yéen la après ngeen ñëw fii di ñu sonal ay waxu ay lu bees ak ay kii moo wax dem xale yi nañ dem def lii kii waxu fi dara loo nga xam ne yéen waxoo leen ko te li ngeen wax moom mosu ko wax mosu fee wax ne dem leen ngeen songu brigade wala dem leen ngeen songu kër diw mosu koo wax te tey dégg nañ seen njiit mu ne nañ dañuy dem ci palais bi jële fa Ablaye Wade te loolu président Ousmane Sonko waxagu ko kon nag xoolaat leen seen bopp bu leen yaakaar ne 2011 li fi xewoon dañ ko fàttewuñ ko man nag damaa yaakaar ni waxi Guy Marius Sagna yi moo la xaw a metti ba nga taxaw di waxee nii mais fàttalikul tuuti te nga muñ li lay Guy Marius Sagna di wax jéem koo muñ quoi. mbokk yi nuyu naa leen monsieur le premier ministre Sénégal yi dañoo bëgg a xam lan moo tax bu ñu gisee tey police ak gendarmerie. monsieur le premier ministre Sénégal yi dañoo bëgg a xam lan moo tax journalistes yi bu ñuy def seen liggéey ci ay manifestations ngeen di xëcc seen i micro xëcc seen i caméra di leen di dóor comme ni ngeen dóoree Adja Ndiaye bu Dakar Actu comme ni ngeen dóoree ba mu xam Feuz bu Bour News. monsieur le premier ministre gis nañ ay policiers ak ay gendarmes bu ñu jàppee ay nit leen di utiliser comme bouclier humain lu tax. monsieur le premier ministre Sénégal dafa signé ay convention internationale contre la torture gendarmerie day torturer police day torturer ki ko mujjee wax mooy observatoire national des lieux de privation de liberté lan moo tax ngeen di torturer sénégalais yi ba pare ngeen koy camouflage yoo xam ne ñaari yoon lay jaar benn bi da ngeen di torturer gaañ leen toj seen bopp après ngeen dugal leen kaso ba ñu wér soog leen indi justice comme ça kenn du gis seen góom ñaareel bi mooy ministre de l'intérieur bi fen rek la fi nekkee mensonge d'état di rey doomu Sénégal ba pare naan paaka moo ko rey ñu def autopsie ñu ne du paaka moo ko rey te loolu mooy le dernier rey Ngor rey Bignona rey Ziguinchor ba pare ngeen di génn di fen
mensonge d'État. Monsieur le Premier ministre lan moo tax ngeen di jàpp ay nit après di yónnee police ay gendarmerie seen kër di saccager seen i kër ki ci mujj mooy Daouda Gueye bu Pikine pratique yooyu xamuñu ko woon Sénégal lan moo tax. Monsieur le Premier ministre lan moo tax ngeen di rey ay doomu Sénégal Ngor Ziguinchor Bignona ak feneen ba pare kenn du mus a àtte ñi leen rey xanaa da ngeen jox permis de tuer aux policiers et aux gendarmes. Vous les encouragez à tuer et à assassiner des Sénégalais qui votent des budgets pour acheter les armes avec lesquelles vous les assassinez. Lan moo tax ngeen am cette doctrine de maintien de l'ordre. Monsieur le Premier ministre lan moo tax la justice sénégalaise aujourd'hui fait également du maintien de l'ordre en amenant systématiquement les militants de PASTEF en prison. Systématiquement instruction ba tey instant yi nii il y a près de 500 détenus politiques au Sénégal ndax lan. Monsieur le Premier ministre lan moo tax police gendarmerie procureur ñu leen di mobiliser pour béykat yi di xeex sàccum suuf pour liggéeykat yuy xeex pour seen payoor ba pare vous ne les mobilisez pas contre les ministres sàcckatu xaalis contre les directeurs de société nationale sàcckatu xaalis. fi may daanelee ñaar la tey assemblée nationale dafa ñëw pour contrôler gouvernement. Assemblée nationale boo xam ne depuis septembre nee na du ñu contrôler 20 milliards yi ñu ko dénk ndax kii toog fii ngeen teg ko fan. ngeen ne lii barki Dembo Ndiaye le USAID may 18 milliards askanu Sénégal pour ñu xeex mortalité maternelle ñun ñu am 20 milliards ñu koy détourné di ko sàcc ba pare ne kenn du ko contrôler Macky Sall doo bokk Sonko da ngay bokk. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie. Parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.